لا
ñaan fi ngrom di nuyu wandaay bu baax mu len fatte bu baax ba wandaay ma len nuyu bu baax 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 di nuyu wa ke ci yaa bi ba ke mo fi fal ma len nuyu bu baax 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 ci yaa yeb di bëgg yeb comme ni ko waxe yo ñu def liggéey am solo bu ngeen nekk à l'aise te sant yalla ba ngeen nekk à l'aise inshallah yalla bu baax baax inshallah.